asalaamualeykum wa rahmatullah. benn jigéen bu nekkoon màkka bu bëccëgee day sonn lool ci di ràbb wëtteenam ba mu dëgër waaye nag bu guddee mu yàq mboolem lu mu defaroon ba nu jaawale kook ab dof. yàlla nag terañu lu mel noonu ni bul mel ni jigéen ja nga xam ni da daan yàq mboolem lam defaroon gannaaw ba mu dëgëree, su boobaa da ngeen di mel ne ka mbuubit, maanaam lu amut benn njariñ. lu mel nii nag bari na lool ay doomu aadama yu koy def, maanaam di yàq seen jëf ji nu jëfoon ci koor gi ci tayel ak di xool lu yàlla xaraamal ci ñoom ak di wax lu yàlla xaraamal ci ñoom. yàlla digaloon Muhammad ni ko na nga jub xocc te sax ci njub comme ni ma la ko digalee ak mboolem ku tuub ànd ak yow te bu leen jeng. Ibnu Kathir ni yàlla dafa digal Muhammad ak mboolem ku gëm yàlla nu sax ci mbaax ak ci ragal yàlla ak ci topp yàlla. lii nu yàlla digaloon ci koor gi ci jaamu yàlla ak mbaax, loolu lan ñu digal ci mboolem waxtu yi yépp. kii nag nga xam ni dafa góorgóorlu sax ci njub, yàlla dig na ko aljanna. yàlla ni ña nga xam ne dañoo wax ni yàllay seen borom, nu dëggu ca lool te duñu bokkaale ak yàlla ba nopp nu sax ci njub, ñooñu day malaaka yi dana ñëw ci ñoom gannaaw bu ñu faatoo ba noppi. malaaka yi di wax ni bu leen ragal, bu leen tiit, bu leen jàq, te na ngeen bég ci aljanna ju yaatu lool joo xam ni borom bi moo leen ko digoon ngir seenuk ragal yàlla ak sax ga ngeen ca saxoon. ki bëgg ngërëmal yàlla na fexe ba sax ci mbaax ak ci jaamu yàlla, di góorgóorlu di def ay naafila ci wàlluk julli ak ci koor ak jokk mbokk ak jàng alquraanul karim. yonent bi nee na jëf ji gën ci jëf yi mooy ba sax donte daa néew. mbokk ngir nga am tuyaaba nag góorgóorlul woor juróom benn fan ci weeru kori wii nu tolloo, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku woor weeru koor ba noppi toftal ci juróom benn fan ci weeru kori wi nga woor ko, daa mel ne ke woor nga at mi yépp. kon nañu fexe ba jël guddi gi wut ci aw waxtu di ci jaamu yàlla ba noppi sax ci. yonent bi nag tere nañu baax tey bon suba, baax tey bon suba. mu waxoon saxaaba ba ni ko bul mel ni diw, ndax diwkat da daan taxaw guddi gi di jaamu yàlla ba mu yàgg mu bàyyi ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.